Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. أعوذ بالله من ميل لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw biñ nuyoo képp ku fi teew ci turam ak santam, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te ànd ak wér ba naal yi nga xamante ne naalal na ko ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ju suñ boroom dëgëral ko te kàttanal ko te guddal aw fanam ba mu àggale ko ci jàmm incha allah te ñu ànd kook moom. di nuyu xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne Aboul Baraka di ko ñaanal yàlla moom tamit mu yàggal ko fi ci kanamul njaboot gi ba lim yéene liggéeyal Serigne Fallou yàlla kàttanal ko te dëgëral ko ba mu defee ko nu kawe ak njortam. ni ko noonu la ñu nuyoo suñu gan yu tedd yi nga xamante ni ñooñu wuyu si ku ne xam ne ak jamono ni mu xatee woote yu bari na, waaye képp koo xam ne woote nga ñu wuyu si la loolu ak yëg la, moo tax ñu leen sant bu baax. di nuyu délégation yi fi teew yëpp, yaakaar naa sëñ Mamour Sarr lim na ñëpp kon du jar ñuy guddal ndax dafa xaw a guddi. di nuyu suñu gan yu baax ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé bis bi mooy ñoom lañ ko tuddee muy waa kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, di leen dalal bu baax, di leen sant ci teew gi ñoom ñëpp, di nuyu ñëpp. di bañ a guddal rek comme niñ ko waajalee woon, mooy def ab thème bu gàtt ci ki nga xam ne ni moom lañ darajaalee bis bi muy sunu maam a Cheikh Gaïndé Fatma Mbacké. ñu sunu gan gi ma feggool muy sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, ñu xam ko bu baax ci waxtaan yu mel nii. tey ñu tànnoon ko ngir mu ñëw ci ab diggante bu gàtt 20 minutes wala 15 minutes tënkal ñu dunduk Cheikh Gaïndé Fatma Mbacké ak alaaxa bi nga xam ne mooy relation bi nga xam ne doxoon na ak diggante sunu maam Cheikh Mouhamadul Fadal. kon sëñ bi Cheikh Ahmadou Ndiaye dañ lay nuyu bu baax di la dalalaat ngir bañ a guddal rek dañ lay jox kàddu gi nga daal ñuy ñëwal ci loolu incha allah. sëñ bisimilah. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñ borom dolli koo sàmm, dolli koo aar, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét barakat Cheikhul Khadim. di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal fii di Aboul Baraka, di ziyaar mboolem njabootuk Cheikh Mouhamad Fadal gépp, di ñaan suñu borom dolli leen a taxaw, dolli leen a sàmm ba li ñu yéene suñu borom defal leen ci lu kawe njot barakat Cheikhul Khadim. di nuyu mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi ñëpp, ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom aku njëggalam barkeb Sëriñ Tuuba. di jëkkante ak waxtu wi ni ko bokk yi sàkkoo, muy wax lu néew ci
alaaqa bi am diggante Serigne Cheikh ak Cheikh Mouhamadul Fadal di loo xamante ni lu bare bari la, lu yaatu la itam, te tàmbalee fu sori ba mu agsi ci moom ñu doon ko sàmm di ko dundal. waaye daan ci tënk tuuti rek lu xel mën a jàpp ci man koo gànnaayoo ci li nu jëm ci sunug dund, ndax wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, ñi wuutu dara waru leen lu dul sàmm liñ fi fekk. te sëñ Moussa daf daan wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defar kata fa ne. nu fas yéene wuutu mag ñi ci sàmmal leen seen ndono, fas yéene leen a wuutu ci dundal seen gent yi seen gannaaw ba keroog ñu leen di fekki. su ko defee ci ak tënk rek, relation yi nga xamante ne nii moo dox diggante Cheikh Ahmadou Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Fadal du lu mu sos, du lu mu créé, da ko fee fekk muy ay relation yu dëgër yu dox diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. di relation yoo xamante ne nii tey la ko jamono gën a soxla, tey la gën a raar nag, waaye fi ñu toll la ko jamono gën a soxla, rawatina yoon wi, ndax ñoom ñaar seenu magante sorewut ci juróom benn weer la toll, waaye àndoon na àndub gor, àndub jullit ak mbokkum jullitam, àndub taalibey Sëñ Tuubaa ba seenub ànd jur na lu bare bare ci ay taxawaay yoo xamante ne nit taxaw nañ ko ci li leen sëriñ bi batale woon. loola nag moom la njaboot gi doon ko continuer. day wax ni sëñ Cheikh doomi sëñ Fallou ju ko jage, ju sori ci biir xolam, ju taxaw ci wetam ci lépp loo xamante ne ni yoon wi soxla na ko, taxawaay yu mat sëkk. kon sëñ Cheikh référence la, modèle la, échantillon la ci askanu Mbàkke boo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci di jàngat ak dundam ba xam fu ni teg sunu tànk ba mën a sàmm ndono lii fi mag ñi bàyyi. doo ko jàngate fi nga ko xamee, waaye da nga koy jàngate at yi mu am bi mu koy tàmbali ak yow at yi nga am, loo mën a servir yoon wi. su boobaa dana am njariñ. waaye su fekkente ni fiñ ko xamee mu doon mag rek lañ koy jàngate, duñ ca weesu di ko yéem, te yéem gi amut njariñ. duñ ko war a roy, ndax lim doon def jëfi nit la, te ci xam-xam rek la ko doon teg, akum xel ak aw fit. ñu gis ni moom ci yàlla dogalee mu gane àdduna, Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko tudd. loola rek doyoon na ci sëkk ci képp koo xamante ni wuufal nañ la ab liir nga tudd ko, boo sañoon dana am barke, dana tekki, dees na ko tudd ni ñuy tuddee moroomam yépp wala nu gën a kawe. mu doon itam occasion boo xamante ni sëñ Cheikh suñu borom daf ko jagleel, mooy daa bokk ci ñi jëkk a feeñ ci nekkuk sëñ bi ci njaareem, doon seen doom itam ñoom ñëpp
ñu jege sëriñ bi lool di ko fa yóbbu ku mel ne Cheikh Mouhamadal Fadel jël na ko ay yoon yóbbu ko ci sëñ bi ngir fàggul ko barke nga xam ne da koy lew dem ci sëñ Tuubaa ni ko suñ doom ji laa bëgg nga fàggul nu ci barke. nee na ci sax am na ci yoon woo xam ne ni sëñ Tuubaa dañu ko Mouhamad Fadel da ngeen a bëgg a jël seen doom ji teg ko ci sama kaw doom yu ndaw yi te duma ko nangu. kon amoon nañ ak xër ak yéene ci doom ji doon échantillon ci jamono loolu doyoon na sëkk ay relation di gëm ak Cheikh Mouhamadul Fadel mu doon itam boroomu taxawaay ci bi mu tolloo ci xamlu bokk na ci sens bi mu am muy sëñ Tuubaa tungoomal ko boppam ci kaw ay waggam ne ci biir néegam di jàng di wër loolu sëñ Cheikh am na sensam mu doon itam jëmm joo xamante ni jëmm ji wegoo ci kaw noonu la lewete ci biir noonu la ndoxum bëtam jege mbarum bëtam ci gaaw a jooy ndax bëgg sëñ Tuubaa ak gëm ko doon itam ku nit ñi umpule saayiram ndax ni mel ni ko suñ borom binde nga xam ne dafa wegu waaye doon nit ku lewet ku yaatu ku xajoo ñépp am na bis ñenn ci mbokk yi ñu mu dajeel Côte d'Ivoire kenn ci mbokki géwél yi ni ko yéen sëriñ Cheikh ni ko man bokkuma ca mu ni ko yéen doomi soxna yi mu ni ko loolu la gën a bañ mu ni ko loo doon mu ni ko danga ma koy laaj mu ni ko Cheikh Mbacke loo doon mu ni ko jaamub yàlla di ab jullit di taalibeeb Sëñ Tuubaa bu yéene ñépp jàmm te noonu la dunde diirub li nga xamante ne nii waajur waa ngi fi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ci seen ron la nekk toll ci ñu di ko defloo ak di ko bàyyiloo loolu ñoom ñépp a ci yeb seen loxo ci seen yéene ci fàggul ko ab cër seen diggante ak seen borom seen diggante ak sëriñ bi mu màgg ci noonu doon nit ku am fulla nag doon nit ki yooyu itam ku xam te xàmmee ndax diggante boobu bii mu nekk ci ron diggante waajur yooyu yii nga xam ni booba waajur waa ngi fi ku teel a yittewoo yoon wi la ku teel a yittewoo mbirum yoon wi la ba tax na kuréel gi mu jëkk a nas nga xam ni moom la nasal yoonu murit mu tudd daayira 1941 la ko nas te booba à l'âge de 28 ans la nas kuréel gu tudd diiwaanul muridina fii xidmati xayril aalamina nasal ko yoonu murit sëñ Moussa nekk ca bopp ba doon président bi sëñ Fallou nekk ca bopp ba doon vice président bi yeneen doomi sëñ Tuubaa yëpp nekk ci bureau ba ak magi seex yi jataay bee xat waaye kon mën nañoo lire bureau bi ba nit ñi xam ni mu tëdd te boobu 28 ans la am kon ku teel a yittewoo doxu yoon wi la waaye ku teel a am relation ak mag ñi la ndax ñooñu yi mu def ci bureau bi sëñ Tuubaa leen yaral boppam ba noppi ci ñoom kon mënu caa jëmale nit fu ko neexul waaye séq na kook ñoom la sëñ Moussa doon wax ni àdduna bépp mënees na leen a sol ci menn mbedd waaye mbeddum teraanga lay doon loolu la séqoon ak ñoom ba kenn ku ci nekk sa biir kër sañ na faa def loo xamante ne sab taw du ko dindi loolu war nañ koo jànge ci dundam gu gàtt goog yi ñu gis ni itam ni ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Fallooy seen sëriñ ci moom lañ yeesaloon seenu njëbbal mu yilif leen moom ak sëñ Mbàkke Madina ñépp sëñ Fallu moo doon seen kilifa
mosuñoo defit loo xamante ni nii lu ko ëmp la. sëñ Cheikh tukki yu bari yi mu daan tukki yëpp musta génn te taggul su ñëweet dana ko nuyu lu ko yoon wi bett bett sëñ Fall dana yëg ni génn na. ba ci tukkeem bi nga xamante ne ni daa yàgg ci àll bi ba bokk yi jàppoon ne dafa sànk muy 49 bi mu ñibbisee sëñ Fall dañu ko Cheikh tukki bi yàgg na. sëñ Cheikh ni ko waaw sëñ Fall ni ko waaye ñaan naa ba tey daan ni ko xanaa gis nga lu bari mu ni ko waawoo mu ne ko xanaa dem nga fépp mu ni ko dem naa fu bari waaye sama xol desu fa. sëñ Fallu ni Cheikh Mbacke daaneel na ma ndax baat boobu yi mu ko tontu mu ni ndaw lu mel ni Cheikh Mbacke ak li ko suñu borom dénk ci wërsëg ak réewi tubaab yi ak néewi naar yi ni ñu avancé ci wàllu dundin mu dem ba ñëw yàgg fa te xol bi desu fa te dara warul ko lu dul borom barak bii rek loola rek moo ko ci daaneel mooy fu mu mën a dem gisul dara Sëñ Tuubaa rek fees bëtam. loolu gone yi war nañ cee jàngee ndax soppi ko fi mu doon ni daa yomb bari na ñuy dal ci yoon wi te seen maama sañ ci yoon wi te demuñu fenn fu dul fii rek lañ dem yër fa ñaari téere del siwaat nga xam ne daanaka seen dara matut waaye dañ jàpp ni dal ci kaw yoon wi mooy feeñal seenu jàng loolu mënees na koo jàngi ci Sëñ Cheikh tour la def ci Moyen-Orient bi fenn fu ci nekk mu dem fa te ay personnalité ñoo ko doon recevoir ay homme d'affaires la doon dajeel ay universitaire la doon dajeel waaye fekk na ci préparé nañ ko ci bâche bi ba dara mënatu koo soppi mooy xam na Sëñ Tuubaa door a génn xam na àdduna am na wërsëg te doylu na te xam na ni kii mu fi bàyyi moom amut fenn am na ci boo xamante ni Cheikh Mouhamad Fadal daa fekk ci waxtaan ñuy waxtaan ndax ku mel ne Sëñ Tuubaa am na ba Sëñ Fallu dugg ca waxtaan wa ni leen laaj leen Cheikh Mbacke mi nga xam ne dem na fu ne Sëñ Cheikh ni ko wëruma ku mel ni Sëñ Tuubaa ku mel ne yow laay wër te gisuma ko fenn ku mel ne yow laay wër te gisuma ko fenn kon amoon nañ ay relation yu dëgër Sëñ Fallu bàyyi woon na loola xel bu baax ndax relation yam séqoon ak waajur moo xam bu góor wala muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Soxna Fatma mii waajuru Sëriñ Cheikh ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha Sëñ Fallu lañ ko jox noo ko yor Soxna Busa Jaxate mii sëñ am sëtu Jaxate jur te Sëñ Fallu yoroon ko doom ju jigéen jam ci am Soxna Fatma la ko Sëñ Fallu tudde woon loolu relation la bu baax yoon bi ci des mooy ginnaaw Sëñ Muusaa jumaa ji moo fi nekk ci liggéey bu rëy boo xamante ni moom la yoon wi attaqué jumaa jooji kayit yi société bu ñuy wax Dragas moo yoroon jumaa ji di ko liggéey moo doon entreprise bi yoroon jumaa ji di ko liggéey ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha Sëñ Fallu ci boppam moo wax Sëñ Cheikh ni ko kayit yaa nga Dragas dama jëli ko te ñu bari dañuy interpréter ni Sëñ Cheikh daa yoroon kayit yi bañ koo téye loolu amul Sëñ Fallu moo ko ni kayit yaa nga Dragas entreprise bi yor liggéey jumaa ji moo yor kayitu jumaa ji kayitu jumaa ji néewuloon ci benn poos Sëñ Cheikh tegal ko ci ni ko xanaa su ma demee de mën nañ caa dolli mu xaymaal nu lu des ci jumaa ji lu koy àggale kon foofu ak réeroo amu fa ba pare mag ñi proposé Sëñ Fallu ni ko dañu wootee muy Masurang bàyyi Sëñ Saar Sëñ Modou Xabar ni ko dañu woote pour tàmbaliwaat sànceb jumaa ji ndax jumaa ji 1940 la taxaw te guerre bi moo taxoon Sëñ Muusaa taxawal ko Sëñ Blaat wax na ko ne bu du woon guerre bi Sëñ Muusaa dana ko julli door a dem waaye 40 la taxaw 45 guerre bi jeex Sëñ Muusaa wuy ji boroomam léegi moom moo doon maître d'œuvre su demee faw mu amaat ab lijjanti diggante bi loolu tax jumaa ji ne woon tekk ba 48 lañ door a dem Ndar ngir lijjanti kayitu jumaa ji pour sànc bi mën a jàll ca lañ taxawal benn confrérie confrérie murid lañ taxawal parce que tubaab bi lañ leen il faut ñu taxawal benn association boo xamante ni ñoo yor liggéeyu sànc bi ñu taxawal ko Sëñ Fallu doon président ba Sëñ Basiru di vice président ba Sëñ Cheikh doon secrétaire général liggéey bi door a démarré waat 48
secrétaire général nag rôle bi mu am ci ab association ñiy dund association xam nañ. tubaab yi def léegi bi liggéey bi tàmbalee bala ñoo caa def dara dañuy dem ci sëñ Cheikh gisee ak moom door a ñëw loolu tax léeg-léeg nga dégg ci ñenn ci taalibe yi naan ñaari sorol yi ci gannaaw sëñ Cheikh Mbacke ko liggéey door a jébbal liggéey bi sëñ Fallu dañoo xamul la ci sëñ Fallu doonoon moo tax mooy moo doon président kuréel gii moo yor baat bi moo yor ndigal li sëñ Cheikh moo doon secrétaire général bi di coordonner liggéey bi ñee di agsi ci moom dem bi mu demee ba commencé jafe nga xamante ne nii moom it yan bi diis na ci moom te it balal na ko ak yeneen xalwa yoo xam ne da koy def diggam ak boromam tubaab bi mënatuñu accès ci moom léegi ñu bàyyee ñëw di continuer di liggéey ci rek loolu la nit ñi bëgg a def ni léegi daa bàyyi liggéey bi ak sëñ Fall génn ci loxoom déedéet noonu rek la demee woon nga xam ni moo doon secrétaire général. jumaa ji plan bi Lamp Fall bi bokkul woon ci plan bi fii Lamp Fall bi nekk ab bayal la doonoon boo xamante ne éclaration jumaa ji moom lañ ci jublu woon ak fu muy noyyee waaye bi jumaa ji pare la sëñ Fallu ni fii ab sorol laa fi bëgg wax ko ingénieur bi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ak architecte bi Escatana mi nga xam ne moo doon architecte bi moom la ko wax ni ko ab sorol laa fi bëgg ñu ni ko ñaata mètre sëñ Fallu ni leen téeméeri mètre tubaab yi def nañu woon benn poto boo xamante ni fii jàkkaarloog buntu ko seeblaat tëli bi jóge woon Mbàkke te dugg ci biir am poto ba yàgg na fi ñu xam cosaanul Tuubaa yàgg nañu ko fekk tubaab yi fanaan nañ foofu parce que suñu borom dénk na leen beneen xam-xam bu bokkut ak xam-xamu architecte fanaan nañ fa gëstu ba xam téeméeri mètre mat na fee ne wala mënu fee ne bañ xëy lañu ko téeméer mënta nekk 80 mën naa ne mu ni leen xeeb naa ko téeméer ñu yóbbu ko ba 86 mètres def sorol bi keroog bi muy teg xeer wi sëñ Cheikh ko fekke sëñ Basiiru ñoom ñaar photo bi sax génn na ko ci ñoom ñaar ñoo fekke bi ñuy teg xeeru Lamp Fall palaatu soxna Walimata Sekk yaayi sëñ ilimaanum sëñ Abdou Khadir mii muy sëñ Abdou Dia Duyoli soxna Walimata Sekk palaat ba mu daan yor di ko liggéey ci jumaa ji palaat boobee la sëñ Fallu jiital jël kaamilu alxuraan bu xonq bu ndaw teg ko ca teg ca xeer wi teg ci sorolu jumaa ji tureelu sawru ñing fii ci ndongay sëñ Fallu tureel ba mu yoroon moom la sëñ Fallu tege xeer wa yooyu ay relation la yoo xamante ni nii yu am solo la bu dee nattub dëkk bi sëñ Cheikh coqatikuwul rek yor baatu boppam dem réeroowu ci ak borom dëkk bi daa am borom nekkal fi sëñ Tuubaa yor baat bi su fekkee dañoo jàpp ni sëñ Cheikh daa xëy di natt kon dafa jóoyoog ndigal wala daa mel ni ñi fi nekk da leen tegul fenn sëñ Matar Sylla moom soxna Mariama Kunta nee na maa xëy si sëñ Fallu suba teel fekk mu naan café ba pare toog ci piliyaan bi moom kepp jël wantaay gi nii nee na ngànk bant bi nii nee na ma nuyoo mu ni ma Matar ma ni ko Mbàkke mun ma damaa jaaxle nee ma ni ko maam yow lu la war a jaaxal waaw sama nijaay lu la war a jaaxal mu ni ko ngaal su ndaw see ngay séen mu ni ko waaw mu ni ko ay bataaxel dong nga ci nekk te yépp ci bokk yi la bàyyi ko benn nag boo ci xamante ni kàddu gu neex nga ca amut te dëkk bii rek la bëggoon a jekkalal sa maam doon leen ci laaj xalaat sëñ Matar nee na maa ko ni ku am kudd doo lakk sant ko Cheikh Mbacke mu ni ma demal wool ma ko sëñ Matar nee na maa dem sëñ Cheikh suba teel boobu mu jógee ci sëñ Fallu nee na maa fa jawali dem nuyoog moom nee sëñ Cheikh di ma tooñ ni ma njool looy dox heure bii ma ni ko sa bàyyi lay woo nee na mu daal di jóg ñu ànd ñu ñëw sëñ bi sant ko moo tax diggante bi lépp fu fi nit ñi àkki sëñ Fallu day fëgg ay tànkam ni leen ma aj samay tànk balaa Cheikh a ñëw réeroowuñ sëñ Cheikh nag da dul expliquer daal mënta dugg ci ay détails noonu la ko yàlla binde te sëñ Fallu itam baatam la am te joxe na ko kon jërutul kaneen ku ñëw mënaan maa ko digle lu ñu war a def la dees na ko def te sëñ Cheikh Mbacke daf daan wax ni mën ngaa xañtu dëgg ba am ko néew doole xañ la ko mën ngaa xañtu dëgg ba am ko ñàkk xam-xam xañ la ko mën ngaa xañtu dëgg ba am ko néew wërsëg xañ la ko daan ni yii nag man benn dama cee garu yooyu benn garu ko mu doon ab liggéey boo xamante ni nii bi mu ci noppee xam nañu mënta ñàkk
ndax ni Touba mel ak li fiy daje su fekkoonte ni lotissé wuñ ko waaw dana doy waar. lotissement bi lépp lu ne dégg na ko ci waaye daf pas-pas bi mu am moo sori ndax daa waxoon ni lëggéeyal sëñ Touba rek laa ci jub su fekkee sëñ Touba nangu na ko kenn mënalu ma dara su fekkee sëñ bi nanguwu ko ku fexe ba ma génn ca ak lu mën a xew sant naa la gërëm naa la te liggéey bi àgg na kon sëñ bi ànd na ci loolu ab taxawaay la ci diggam ak Cheikh Mouhamad Fadel am na ci boo xamante ne ni dañoo jub màggal 18 safar président bi fi newoon invité sëñ Fallou ñëw daa bëgg am lu ñu waxtaane ci màggal sëñ Fallou fekki ko jóge fii dem Ndakaaru fekki ko fa mu ko dalal ñi mu àndaloon amatuñ accès ci moom ñu xam ni kii am na leneen lu ne ci xelam lu dul li mu wax annoncé ko ci kaw ndax Senghor amoon nag caay-caay bu baax a baax sëñ bi li mu ko doon jàppale téewut xamoon na ni am na melokaan bañ ca jaaxle sëñ Cheikh lañ wax moo déparé fii dem palais bi mu dugg Senghor dañu ko li tax ngay ñëw ci sama bureau te amoo audience sëñ Cheikh ni ko sëñ Fallu mooy sama audience fu mu nekk mu fekk ko wax ak Senghor ni ko léegi day génn Ndakaaru ba mu wóor ma ni génn na wala fu mu fi mën a toog ci diggante bi coobare ma ko fa bàyyi ma door a wax ak yow ca la ko xamale woon ni ko magum juróom-ñaar fukki at kenn amul droit bi wéet ak moom te doomam toogul lépp loo wax ak moom te doomam toogul teb bi ko weesu kon yàgg naa protéger yoon wi sëñ Cheikh sagub doomi sëñ Tuubaa yi la sagub doomi sëñ Tuubaa yi la ndax ni ko suñ borom melal ci melokaan kenn yebbu ko te ci xam-xam lay dox sëñ Fallu ñëwee dañu ko dëkk bàngo Cheikh Mbacke dëkk bàngo loolu taxawaay la ci seen diggante nga gis ni yooyu yëpp ay relation la yoo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax diggam ak ay kilifaam ñu gis ni itam ni bi yàlla dogalee loolu am sëñ Cheikh doon ku dëgër xam li muy def moo tax yu bare bari ñu ko ci daan bàyyi xel gis nga même màggalu xishrina muharram gi ñuy wax mooy nii rek la deme woon màggalu Daaru Muxti gi ñëw ay élection lay daje màggalu Daaru Xudoos daa daje ak ay élection te booba tubaab yi ñoo fi nekk tubaab yi ni léegi duñ mën a màggal parce que sécurité bi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon gàddu mënuñoo organiser ay élection ba pare ñëw ci màggal gi kon dañoo war a àndale màggal gi bañ élection yi jàll ñu door sëñ Cheikh ne leen màggal gi du tuxu bis bi du bis buy àndu ñii màggali nañ màggali ñii wate dem wate ji màggal googu organisé na ko loolu nu ne la ko nit ñi interprété waaye noonu dong la demee mooy bis sëñ Tuubaa la buñ doon wooteel sëñ Tuubaa ci dëkk bi ñu dajee ki élection ay élection gën ta farata bisub sëñ Tuubaa ne moom ne woon na sëñ Tuubaa yeewee na bis bi set màggal la mu doon wax loolu lépp tey agsi na kon joxoon na ko cër bu baax ci bàyyi ko xel ak protéger ko nga gis ni itam ni ci cër yooyu yi nga xamante ni moom la séqoon ak waajur wi ci bàyyi ko xel ci lépp doon ndawam itam ci lépp lenn lu mu ci mën di doon taxawaay yam ca war a taxaw dara du ca mejj ba ci bi yàlla dogalee Cheikh Mouhamadul Fadel ci ak mujjam tawat ji nga xam ne ci la génn àdduna Tuubaa Bogo la ko tàmbalee di yëg ci yaramam sëñ Cheikh a yebal Moustapha Fall ab safóoram ni ko demal jëli ko indi ko indi laaj sëñ Modou Bousso ñu ni ko sëñ Modou Bousso ma nga sàmm mu wax Moustapha Fall safóor ni ko demal jëli ko mu ñëw mu ni ko da nga toog ci kër gi booba itam kër kilifa toujours yëngutu bi dugg génn bi kenn ku ne waaye sëñ Cheikh da ko ni mboolem sellir yi ci nekk yëpp changé ko seet ñu ngi koy jox nga xamante ni gars yi ku ñëw dugal sa caabi boo duggee du ubbeeku nga xam ni la nga yoroon nangu nañ ko sëñ Fall ne kër gi borom ñibbisi na
loolu ay taxawaay la yoo xamante ni sëñ Cheikh doon na ko taxaw diggam ak waaju ci protéger ko ak protéger yoon wi te noonu la séqoon ak doomi sëñ Tuubaa yi. sëñ Fallu moo wax ni Cheikh Mbacke ñaar laa xam ci moom, loo ko wax dana ko def, lu mu la wax dana ko def. yooyu nag yu jafe la, loo ko wax mu def ko moom yomb na, waaye lu mu la wax def ko moom jafe na torop ci suñ jamono ji. bari na kilifa gooy waxal mun la waaw te waaw ji déedéet lay tekki, da ngay baagante ba tële dara du sotti. yooyu jikko yu dellu gannaaw la yoo xamante ni mais sëñ Cheikh moom doonoon na koo xamante ni ku am xëyba la te ku néewi wax la, te néewi wax ji du dara lu dul protéger yoon wi. ànd na feek baayam moom dem Ndakaaru, fekk sax sëñ Modou da koo jiitu dem Ndakaaru, après sëñ Cheikh topp ca. guddi mu génn di doxantu, tubaab yi doon ko jéem a raafal, bañam googu nga xam ne naka jekk day bañ mu lànk. ci suba sa tubaab yi ñëw wax sëñ Modou ndax relation yi ñu Cheikh ak moom ni ko del wax njaboot gi ñuy teel a fatu. sëñ Modou ne leen xanaa Cheikh daa ñëw ci dëkk bi. ñu ni ko waaw mel nen mi ngi fi de, mu woolu ko daan ni ko da ngaa génnoon bii mu ni ko waaw, waaye tudd ma fa turu kenn de. waaw daa génnoon waaye tudd fa turu kenn. moom noonu la ko suñ borom bindee, noonu yi ko suñ borom bindee nag moo tax jamono mënuñu koo comprendre ndax da leen a jiitu, ay siècle la leen jiitoo lu bari. moo tax ak dundam xawoon na am jafe-jafe tuuti ci nit ñi mën koo comprendre, waaye bokk yi mu am moom bàyyi woon nañ ko xel te séddoon nañ ko bu baax a baax. keroog bi suñ borom dogalee sëñ Fallu dëkkaale ji ak boromam, alaaji Baara ko wooyi njaareem, boobu mi ngi njaareem ci kër gu mag. alaaji Baara ko wooyi mu ñëw, bi mu ñëwee giseeg seeblaat ñu dugg ci biir jumaa ji. foofu yi ci tolloog tàndarma gi foofu lañ teg ñaari tablier, sëñ Cheikh toog ci benn bi, seeblaat toog ci benn bi. Mor Jee si jëng ñoom ñi yoroon kër sëñ Cheikh ga, kër sëñ Fallu gu mujj gi ñoom ñoo ko defar. te seex ku jëlee la sëñ Cheikh Mbacke wax ni ko wéerul ci miir bi jublu penk, boo doxee fukki jéego foofu baax na ñu def ko foofu muy fee mu tëdd tey. loolu ay responsabilité la yoo xam ne sëñ Cheikh ko jël. biñ ñu defee sëñ Fallu foofu ba wëlbati ko la tàllal loxoom sëñ Blaat ni ko maa ngi ci say disposition. sëñ Modou Xaban ni ko yaa des gor, soo ni woon Thiel nun ñëpp yow la ñuy jox suñu bopp, ndax booba moo mag ci yoon wi waaye sëñ Tuubaa juru ko, te booba xamaguñ yëf yi nu muy demee. waaye daal fi ji wëlbati ko dékk loxoom sëñ Blaat ni ko maa ngi ci say disposition. ñëpp xam ni kon sëñ Blaat moo yor baatub yoon wi. sëñ Modou Xaban ni ko yaa des gor, boo ni woon Thiel nun ñëpp yow la ñuy jox sa bopp suñu bopp, waaye wan nga nu aw yoon. yooyu ay taxawaay la yoo xamante ni yàgg naa protéger yoon wi, te yoon wi tey la ko gën a laaj. teel li jëkk rajax ji bari na, moo tax toujours damay wax ni yoon wi yëngu na waaye doxut. luy yëngut ak luy dox nag bokkut, mais yëngutu na waaye doxul. faaw ñu organiser ko, faaw ñu nas ko. sëñ Cheikh daa bokkoon ci ay xalaatam am noyau dur boo xam ne mooy ne ci suuf xilaafa gi, nga xam ne kenn du agsi ci xalifa bi. ñëpp lu ñu soxla ci kuréel googu yi la ñuy waxtaane, fa la ñuy nase, fa la ñuy toujours xalifa bi dañ koy rendre compte bu wajaree yëkkati baatam mu yëkkati baatam, waaye kenn du waxtaane fa moom di fa nase ji dara. te day fekk na kuréel googu ci suuf mboolem yi ñu soxla yëpp mi ngi ci. yoonu murid rek ngay gis yoon wu toll ni akub yëngoom suba képp xamagun lu nuy def, dañuy nelaw ba yow rek nu ni sëñ bi nee na. te wax dëgg yàlla adduna doxiwut noonu, te yooyu yëpp sëñ ci xalaatoon na ko teg ko, waaye jiitu gum jiitu jamonoom taxoon na. waaye jàpp nañ ni le temps que ñuy dox di gën di gëstu xam-xam, suñuy xel di gën di ubbeeku, danañu xëy bis boo xam ne dañ ne lii la ñu sëñ Cheikh bëggaloon. ndax doon na wax ni Touba gi seen borom ñoo ko xamut, waaye mook Vatican ka corom ñooyam. loolu ba mu koy wax kenn xamut kañ la. tabaxam bii di kër moo jaas bi mu koy tabax dañ ñëwoon kërug tubaab lay tabax, lii mel na palais. waaye bañ xamee ni am na njariñ mooy bi fi imaamu Màkka bi ñëwee, ñu ni fan lañ koy dalal, ñu ne kër sëñ Cheikh gi day fi ne. fa lañ ko yóbbu mu dalal ko ba julli ji jotee da koo laaj ndax da nga julli ji. te imaam boobu mboolem kër yi mu jaar ci kër tasawuf yi moo fa jiite ajjuma ñu barkeeloo ko. bi mu ñëwee Touba sëñ Cheikh Njool la woo ni ko demal wooyu Abdou Khadir ni ko buy julli si na fi jaar yóbbaale gan, ni ko laaj gan gi ba xam dana julli ji wala du dee. journaliste yi questionné ko ni ko li tax kër yi mu jaar moo fa jiite fii nga di ko laaj ba xam dana julli ji wala du julli ji. dañu leen ci ngirum Malick gan du fi jiite, da leen delloo ci fiqhu Malick bi ñu bokk rek. néew leen fi ay sëñ Tuubaa fi ne ak yooyu, waaye da leen a xamante ne leen moom gan du fi jiite. maanaam gan moom ajjuma wàcc na ko ci ak woyofal, bu ko neexee nag mën naa julli ji waaye du farata ci moom, kon warut a jiite.
sëñ Moustapha Lo Abdaam Abdourahmane nee na bi ngan gi jàllee ñoom ñu ñëw def délégation nee na maa jiite délégation bi loolu sëñ Moussa ci boobu moom wax ne maa jiite délégation bi ñu ñëw ci sëñ Cheikh di ko sant si ndax taxawaay yi mu taxaw ak këram gi bu fi néewuloon gan gi fan lañ koy dalal ndax su néegi ñax yi ak baraagi dénk yi góndiwu ko ne bi ñu waxee ba pare sëñ Cheikh dañ leen da ngeen a ñàkk fayda waaye lu fi baax yéen a ko war a moom foofu la newoon état sam bi mu koy tabax ba méebale ko toog na ca kaw seen soxna ci bokkam yi ñëw di ko sant ndax kër gi ni mu rafete bi mu waxee ba pare sëñ Cheikh dañu gees sëñ Modou Mamoun ñang mi ni ko Modou Mamoun jaaxle woo mu ni ko ci lan mu ni ko ku war a tabax àdduna méebale ab saal ñu di ko yéem sun gaa yi fi mu doon ni kër la ñuy tiitaroo ku ci tabax kër daal balaa may jàmm da ngaa seeti kër ga saa way sama sanc bi war nga ko seet si war nga ko nekk ku war a tabax àdduna méebale ab saal di ko yéem noonu suñu yitte dafa suufe yitte picc rek la ñor ñoo ko picc yi daanaka ñoo yem yitte picc fi mu doon ni am tàgg lay wut bu xëyee wuti lu mu lekk bu reggee wuti lu mu xol doom yi ñun ñëpp fi mu doon ni kër la ñuy xëntewoo ak lu ñu yore njaboot ga ci biir noo ngi jégglu bu baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam Cheikh Ahmadou Ndiaye Nguirane sant nañ la bu baax ci kàddu yi am solo yi nga xamante si yëkkati nañ ko wax dëgg yàlla doyaluñ ndax minute yi tënku na waaye indi nga ci loo xamante si nii doy na ab yóbbal ndax kat dañ ne xayrul kalaami maa qalla wa dal wax ji ëpp njariñ mooy boo xamante si nii wala wax ji gën mooy boo xamante si nii gàtt na waaye am na njariñ nit dina wax ay heure yu bari bu paree ñu naan kii lu mu doon wax ndax kenn du ko diglu waaye gis nañ ne sa wax ji am na solo goo xamante ni ñëpp diglu nañ ko te bàyyi nañ ko xel te xam naa kenn ku ne buy dem dina am lu mu yóbbaale ab yóbbal wax dëgg yàlla sëtaat yi Sëriñ Fallu yi ñu ngi lay sant bu baax di ko jaarale ci lañ na saxaafa bi ci tànn giñ la tànn mënuñu woon a tànn koo xamante si nii wax na fi wax ju ëpp njariñ li nga fi wax kon dañ lay ñaanal suñu borom mu yàggal taxawaay bi te yokk xam-xam bi te dëgëral la ci barke Cheikhul Khadim nga indi woon nga nekkoon ci thème bu am solo muy di waxtaanee nit koo xamante si nii jàmbaara lool liggéey na ci lislaam waaye rawatina ci yoonu murit mooy sunu maam sëñ Cheikh Mbacke nga indi ci loo xamante si nii jërul sax yaakaar naa ñuy am koo xam ne moo ci taaliq di ci jaaraat ndax sëñ Xaadim mi waajaloon nañ ko waaye yaakaar naa dootu ko jar ndax guddi na te kilifa yu baax yi dañoo bëgg a yeewee ko thème bi nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaanee yaakaar naa bind nañ ko ci majalla bi mooy xayaatu Cheikh Gaynde Fatma Mbàkke wa alaaqatuhu ma Cheikh Mouhamadul Fadal waaw lañ na saxaafa bi danañ ci jox benn waa kër sëñ Cheikh mi nga xam ne ñoom lañ dara jaalee bis bi waaw majalla bi sëñ Xaadim Mbàkke mi ngi nii moo koy jàllale mooy présenté majalla bi bu paree dinañ jox waa kër gi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bi benn incha allah. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer